tamit tere sëriñ bi tamit moo ñu fi bàyyi ci lépp loo xam ne nii rek dañ ciy dox dafa fekk loo xam ne ni ndigal la gu jóge ci sëriñ bi mu sant ñu di ko def tey màggal gi nga xam ne mu ngi noonu comme ni ñu leen ko waxee tey jii li nga xamante ni mooy initiative bi nga xamante ni la Cinevox Plus jël na ko muy fas yéene ànd ak yéen tout au long de la journée ci li nga xamante ni mooy wàccaayu spécial guddik maam Cheikh Ibrahima Fall di yemoo ko 20e jour weeru koor bi ñu ngi ba léegi fi nga xamante ni mooy Golf Sud taxaw ak benn soxna dañ koy daal di dégg suñu micro laaj ko li nga xamante ni moom mooy turam salaamaaleykum soxna si ñu ngi nuyu baax di la ziar. maa ngi dellu ziar bu wér leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. tur bi nan la. man maa ngi tudd Soxna Koddu Afia. Soxna Koddu Afia mën nañu xam seen turu daayira lan la. suñu turu daayira mooy turu Mafatul Bichri Touba Golf Sud. tey jii nii sa taxawaay ci li nga xamante ni mooy daayira bi lan la. waaw man nag man maay jëwriñu soxna yi fii ci daayira Mafatul Bichri waaye it maay jëwriñu soxna kull koo xam ne nii rek yaay taaliba Serigne Afia Mbacke ba ci dëkk yëpp fépp fu daayira Serigne Afia Mbacke nekk rek képp ku fay soxna man maay sa jëwriñ ci côté fédération bi waaye it maay jëwriñ ci fii nga xam ne mooy daayira golf bi di daayira Mafatul Bichri. ku ne weeru koor ci Sénégal ne Baye Fall ndax gis nañ taxawaay bi nga xamante ni Baye Fall dañ koy daal di amal ni ko dalee premier jour weeru koor ba si dernier jour bi mais 20e jour bi doon benn jour boo xamante ni bu spécial est-ce que mën nga ñu ci ñëwaatal tuuti. waaw loolu moom lu doy waar la muy 20e jour bi ndéem jour yëpp nag mbégte la ci ñun ndax ñun mbokku taalibe ñun Baye Fall suñuy joxe xéewal wala ñuy def ay bernde dañ ciy ànd ak mbégte boo xam ne ak fierté boo xam ne mënuñu laa wax nu mu toll waaye bis bi nga xam ne ni ñun mooy sunu bis ñun yaay Fall yi ak Baye Fall yi amaana liñ ci mën a wax lépp du bari waaye macha allah ndax 20e jour ñun Baye Fall moom la ñu am du ma ne sax ñun Baye Fall mais képp kuy murit rek 20e jour foo toll da nga ko war di màggal ndax 20e jour moo leeral lépp mooy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall xamante woon seen wonewu seen daje ñoom ñaar ci 20e jour koor la woon moo tax ñun Baye Fall fu nu toll dañ koy màggal ba àdduna yëpp bëgg. taxawaayu yaay Fall dëgg wala Baye Fall dëgg jëmale ko ci nga xamante ni mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall wala xalifaam bi nga xamante ni moo ko fi toogal tey lan la war a doon en tant que yaay Fall. waaw lim bu dee en tant que yaay Fall moom mooy laxasaayu. waaw laxasaayu nag boo ko déggee doon na baat bu gàtt waaye li mu ëmb moo bari laxasaayu li mu tekki moo bari mënuñu tekki lépp waaye boo nee laxasaayu rek tënk nga lépp teyit jubal dëggal leeral te dox te ci loo xam ne nii mooy njub dox ci ak ngëm ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall dane woon damay bàyyi ñu fay wax bàyyi jëf kon jëf rek mooy dëgg te yoonu Cheikh Ibrahima bi jëf la li may wax toujours naan yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall yoonu yàlla la te yoonu yàlla boo ci nekkee rek lépp luy def rek na leer te na set te na dëppoog la sëriñ ba bëgg kon ñun yaay Fall lépp lu ñuy dox rek na nekk ci loo xam ne nii ndigal la ndax ndigal moo ñu fi bàyyi waaye tamit tere sëriñ bi tamit moo ñu fi bàyyi ci lépp loo xam ne nii rek dañ ciy dox dafa fekk loo xam ne ni ndigal la gu jóge ci sëriñ bi mu sant ñu di ko def tey màggal gi nga xam ne dañ koy màggal muy ñaar fukki fan yi dafa jóge ci suñu sëriñ muy sëriñ Afia Mbacke moom sëriñ Fallou moo ñu ko santoon ñu commencé di def ay ndogu fii di def ay ndogu pendant 2 ans 3 ans ndax ndogu yi ñu ngi ko commencé depuis 2006 maanaam ren la ñu am 28 ans ci ndogu yi waaye bi ñu defee ñetti at ba jàpp ñeenti at ci la ñu jox nañu carrément su ma sañoon yéen waa golf ngeen di màggalu guddi Cheikh Ibra bu ko defee képp kuy daayira rek di leen fa fekk si ngeen àndandoo ko di ko màggal waaye taxawaayu yaay Fall dëgg daal moom mooy nga jubal dëggal leeral te lépp looy dund rek na doon lu set wecc ci sa xol te it xol bu leer xol bu laab xol bu set yaay Fall dëgg ak Baye Fall dëgg noonu la war a dundee ci yoonu Cheikh Ibra bi. nga wax lu am solo léegi jëmale ko ci li nga xamante ni mooy njub en tant que yaay Fall gis nañ période bi nii ku jóg rek daal def ñaawteef daal di wuyoo li nga xamante ni mooy Baye Fall wala yaay Fall loolu aussi la nga ciy wax jëmale ko ci ñi nga xamante ni mooy ñenn ñi nga xamante ni dañuy daal di mugg li nga xamante ni mooy Baye Fall. waaw yoonu Cheikh Ibra moom ak yoonu murit sax laay wax maanaam liñ naan sëñ Touba moo njaboote ñëpp loolu dafa leer te ku ne xam na ko sëñ Touba njaboote ñëpp te sëñ Touba am na melokaan wu ne tey yor na njaboot gu ne waaye yoonu Maam Cheikh Ibrahima Fall bii da cay rawati ndax amaana ku bëgg a rawee ci dara wala nga bëggee def ci dara rek da ngay jàpp ci yoonu Baye Fall ne man Baye Fall laa wala nga ne yaay Fall laa waaye li wër te wóor te ma bëgg mu leer ci bopp ñëpp mooy yoonu Cheikh Ibra bii mbindeef mënu ko tilimal mbindeef mënu ko yàq mbindeef mënu ko salteel xam nga lu tax loolu parce que borom bis bii muy Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa leeral yoonam dafay leeral kanamam leeral ginnaawam ba lépp loo xam ne ni nit mi ngi ciy def di ko mbubboo bés day ñëw mu yëlëb la ba nga set tegee la na le yoon bi ku yàq du ci nekk te ku ci bokkuli doo ci yàgg waaw Cheikh Ibra moom moo bindee yoonam noonu. avant dernière question bi dañoo gis jamono ji koo waxal dana naan la réew mi dafa daal di métti mais ñu gis ni ndogu yi nga xamante ni Baye Fall ñu ngi koy def amaana mën nañ ne dañoo daal di doubler mbaa ñu tripler li nga xamante ni daan nañ ko def ci at yi weesu donte ne jamono ji dafa daal di métti loolu aussi la nga ciy wax. waaw sëñ Bamba moo am lépp
sëñ Bamba moo am lépp ñun murit xamuñu dëkk bu naqari dëkk bi su lu mu gën a naqari ñun duñ ko yëg ndax ñun xam nga tax duñ ko yëg li ñuy jëf sëñ bee ñu koy jox ñun ci magasin Serigne Touba yi fa la ñuy tibbee di jëfal Serigne bi ndax li ñuy jëf ni Serigne bi moo ñu ko sant te nag ku la ne demal guerre dina la jox arme ñun nag Serigne Touba daf ñoo jox lu doy sëkk boole ñoo maam Cheikh Ibrahima Fall mu teg ñu loxo nag ci yoon bi buux ñu ba tax na lépp loo xam ne nii rek doon na bëgg-bëggu Serigne bi muy ndab yi nga xam ne nii moom la ñuy yóbbu fu ne saa su ne nag day gën a yokk lu dëkk bi gën a métti day gën a yokk ndax liggéey bu setee sell la nga cay def yiw Serigne bi bég ci da la ciy gën a teg loxo te bu la ci tegee loxo rek yokkute lay doon te yoonu Serigne Touba bi amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la dem. critique bi si ñenn ci sénégalais yi jëmale ko si Baye Fall yeeg ñàkk a woor bi loolu aussi la nga ciy wax. waa ñooñu dañoo ñàkk a xam rek loolu moom ñàkk a xam rek a tax ñuy wax ndax ku ne Cheikh Ibrahima Fall amaana bu ñu duggee ci kii bi sax dina amaana affaire yi dina yàgg waaye ku ne maam Cheikh Ibrahima Fall ne woor ak julli loolu yaakaar naa ne ñëpp wax nañ képp kuy firikat rek firi na ko. suñu maam Baye Ndiaga Diop lim ci wax rek yaakaar naa ne tënk na lépp kon loolu ku koy laam-laamee rek da nga bëgg a bokkaale wala nga bëgg détail waaye dafa leer naañ ñi nga xam ne ni ñi ngi xëy di joxe xéewal ak ñi nga xam ne ni ñi ngi xëy di woor ak ñi nga xam ne ñi ngi xëy di jaamu yàlla kenn ku ci nekk ak sa payoor waaye loolu yëpp li ko gën ba tënk ko mooy maanu suñu borom da ne maandu moo gën julli moo gën koor moo gën joxe tan maandu mooy lépp boo xoolee Baye Fall dëgg laax ak Yaay Fall dëgg dafa maandu ndax maandoom weesuwul mu dem liggéey weer dee mu fayee ko alalam ñëw jëf ko ci ndogu yi dem joxe ko ñëw toog kon kooku maandu dëgg la te la muy def it séentuwu ci leneen lam cay séentu mooy payum ëllëg ak it mbégteeg maam Cheikh Ibrahima Fall ak ndigal li nga xam ne ni moom la fi sëriñ bi bàyyi ñu di ko doxal. jërëjëf Cinevox Plus daal di jël initiative fas yéene seeti ñi nga xamante ni dañuy daal di amal li nga xamante ni mooy spécial boutique maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina fi nga xamante ni mooy ci Golf Sud loolu aussi la nga ci wax. waaw guddi gi moom macha allah ndax guddi gi moom li may wax toujours rek yàgg nañ ko def ren lañ ci am 28 ans mu doon loo xam ne ni miin nañ ko waaye àdduna yëpp tamit xamee nañ ñu ko amaana dëkk gox yu ci bëri daan nañ def guddi maam Cheikh waaye guddi maam Cheikh gii di am ci terrain basket bii bu nga xam ne waa daayira Afia ñoo koy def ñu ci bëri tax na ñoom bàyyi nañ seen guddi maam Cheikh di ñëw fii ndax amaana liñ fi gis doy na leen sëkk ndax nag ñun danoo booloo ni ngay gis nii taalibe Serigne Afia lañ waaye ay taalibe borom digal ngi fi ak waa kër sëñ Cheikh Saye ngi fi mbokku taalibe yu nekk ngi fi ba looloo tax tey ji guddi maam Cheikh bi bu ñu toggee xéewal yee ngay gis ñu togg bu ñu ko toggee ba pare dinañ yóbbu kër sëñ Basirou Baara dinañ yóbbu kër sëñ Cheikh Say dinañ yóbbu kër doomu sëñ Abdou Karim bi nekk fii dinañ yóbbu ci tamit ci daayira isbu yi nekk fii internat yi dinañ yóbbu daayira taalibe yi dinañ yóbbu ci jàkka yi dinañ yóbbu ci tali bi ak ñi nga xam ne dañuy romb fii di ndogu kon nekk na guddi maam Cheikh boo xam ne yamul rek ci xéewal tey bu timis gi maasee biir bâche bi la fay xew macha allah ndax dañuy fanaanee jàng ba fajar sëriñ bi dina teew mbokku sëriñ bi teew njabootu Cheikh Ibra yi dañuy teew mbokku taalibe yi teew dinañ fanaane bernde dinañ fanaane jàng fanaane waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ndax comme guddi gi moom mooy borom faaw ñi nga xam ne ni ñoo xam dëgg-dëgg Cheikh Ibra waxtaanee Cheikh Ibra ba ci sama maas gi nga xam ne xamuñu kuy Cheikh Ibra sax jëlee fa njariñ bâche bi looloo fi am ñun Cheikh Ibra Fall dëgg lañ fiy dundal ndax kooku rek la ñu am Baabul Muridina sunu waa jooju nga xam ne góor yabu ko te góor du ko mës a yab góor dëgg bàyyi Lalla Fall kooku rek la ñu am barke Cheikh Ibra góor dëgg bàyyi Lalla Fall lan ngeen di wax aussi waa Cinevox Plus. waaw yéen moom dañ leen di ñaanal ndax macha allah ndax lii ngeen di def ni initiative bu rafet la ndax lii ni dafa war a tas fépp waxuma yéen rek mais képp kuy chaîne rek war naa sax roy ci yéen parce que lii ngeen di def nii macha allah ndax wane liggéeyu yàlla du ma ne sax liggéeyu Serigne Touba wala nangam ndax ay tiijaan yeeg laayeen yeeg ñëpp ñi ngi defal lu baax mais kon loolu dañ koy tënk ci liggéeyu yàlla yéen ñi taxaw di wane liggéeyu yàlla yéen dafa jot ñu jaajëfal leen waaye it dafa jot ñu wane leen ba àdduna yëpp xam leen ba képp koo xam ne nii rek yaa ngi def lu jëm ci liggéeyu yàlla ak leneen loo xam ne nit ñi bëgg nañ ko gis du di leen ci woo mais dañ leen di jaajëfal di leen ñaanal yàlla sunu borom yokku leen taxawal leen nag ay télé ba international yëpp ngeen fay taxaw mais kontaan nañ ci yéen bu baax a baax liggéey bi rafet na liggéey bi sell na liggéey bi macha allah yaatu na bég nañ lool. jaajëf mu ngi noonu Tafa ba léegi seen spécial guddig maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo daal di ñëwoon ba tey fii si Golf Sud c'est soit beneen kuréel dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo comme ni la ko waxee duñu tegg suñu tànk benn yoon da ngeen ñu jaat papat ñu jëlaatal leen yeneen image spécial guddig maam Cheikh Ibrahima Fall fii si la Cinevox Plus. man Abdoulaye Nger la. Abdoulaye ñu gis ni. Abdoulaye Godé. waaw jëwrin waaw. tey ñu gis ni li nga xamante ni mooy 20e jour koor gi Baye Fall di daal di waajal li nga xamante ni mooy guddig maam Cheikh Ibrahima Fall lan nga ci mën a ñëwalaatee tuuti rek.
waaw ñaar fukki fan ci weeru koor boo xoolee moom la sëñ Moussa Ka di taarixal di wax ne déglu ma wax la bis ba ndax ma wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra Fall la rëy pexe ndax wax jooju moo ëmb lépp ndax ñaar fukki fan ci weeru koor la maam Cheikh Ibrahima Fall def loolu nga xam ne mooy pacte d'allégeance boobu jébbalu ci ku tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasul te bisub jébbalam boobu moo waral tey lépp ci yoonu murit moo waral ñu naan yoon wi moo waral ñu naan murit ndax kat buñ naan dëkk yoonoo tax ndax ab yoon bu amul dëkk moom dem fa danaa jafe kon ka fa doo gis ñu fa dëkk wala ku fa dëkk kon maam Cheikh Ibra moom mooy yoonu murit kon bu jébbaloo ci ñaar fukki fan ci weeru koor loolu ay teetal la loola waral fu mu xewee rek képp kuy Baay Faal wala képp kuy yëg maam Cheikh Ibra sa sirit dana yëngu waaw loolu moo waral bis bii gars yi di yëkkati seen i xéwal di jël seen i addiya di def lu nu mën ak lu nu mënul di ko jaayante di ko jox jaamu yàlla yi nag waaw bu noonu def benn dañ koy doublé ci bis boobu ndax bis boobu mooy lépp ci ñun bu doon bis boobu waaw day yéeme lool ci ñun daal bis boobu moom. mu ngi noonu ñiy wuyoo Baye Fall daal di bëri lool ci li nga xamante ni mooy réewum Sénégal mais Baye Fall dëgg lan moo war doon taxawaayam jëmale ko ci nga xamante ni mooy yoonu murid wala bokk ci nga xamante ni mooy sëriñam. waaw Baye Fall moom ni ko waykat ba waxee rek ku bëgg di moom da ngay dem fa kër Cheikh Ibra Fall jëbbal ko sa ru booba kay Baye Fall nga sa ru nag boo ko jëbalee mooy jëbalaale nga sa lépp ndax ku toll ne maam Cheikh Ibra boo ko jëbalee sa ru moom maam da nga koy jëbal sa lépp te maam Cheikh Ibra loo ko jëbal mu defaral la ko kon Baye Fall moom foofu la képp ko kuy wuyoo ne Baye Fall la te nekkul foofu moom sañal amal fu laay sañ na ko doo Baye Fall ndax Baye Fall da am fu muy tege am fu mu ne waaw foofu nag mooy da ngay xool boo ne gees xool sëriñ bi gis sëriñ bi si lu mu ne ak fu mu ne boo ne gees gis Baye Fall bi donte mënul doon loolu waaye dana fa tege daal dana méngoo waaw. mais ñu nekk si jamono boo xamante ne nii méttitu dëkk bi wala taru dëkk bi ñëpp a ngi koy daal di jooytu mais dañu seetlu ni depuis kooru ren ji daal di tàmbali ñi nga xamante ni ñooy Baye Fall yi amuñu benn yoon tànku ginnaaw ci li nga xamante ni mooy séddale ndogu bi secret bi lan la. waaw nañu xool sëñ Amdi Xadi sëñ Amdi Xadi li muy jëf ni laataa moo doon maam Cheikh Ibra la koy jëf laataa moo doon maam Cheikh Ibra la koy jëf te xoolal bi ndog yi dañ ne biñ ne ndog yi des na ay ñeenti fan ak yooyu lépp lu fa newoon ci xéewal ci nag ak xaalis ak lu mu munti doon da koo dajale takk ko ba mu doon ay millions yu dul jeex mu yóbbal ko miraasu balaa nag koor gee teru weer wi ñëw gis nga lim ciy jëf weer wi ñëw mu taxaw ci taxawaay boo xam ne yéeme na waaw ba nii waaw sëñ Muntaxa ndogu yi nga xam si ñam da xaree koy yóbbu ku ko xool xam ne daal Baye Fall daal moo wóor xoolal sëriñ Cheikh Ndigal Fall sama yaakaar ja tey ak ëllëg day joxe ndogu waaw di ko yóbbu Daaru Xudóos waaye xoolal teewul luñ ko indil lu fa wàcc muy addiya lu mu toll ci nag ci xéwal da ko yóbbul sëñ si Amdi Xadi may mujj teewlu rek ñu ngaan yóbbu na fa mat 71 nag te weer wi demagul fenn waaw te day togg di yóbbu moom it kër sëriñam maanaam secret bi mettitu dëkk bi foofu jar na taxaw seetlu li tax taxaw seetlu mooy lan dañuy xool jamono bi ñuy liggéey jumaay Touba boobu mën nañ ne ñu ngi nekkoon ci ay dévaluation lu kenn xamul dëkk bi ñàkkoon xaalis ba français yi sax dañu doon ñàkk xaalis ba ku tedd ki sëñ Touba jamono jooju moom lebaloon na leen fi xaalis sëñ Modou Moustapha woote liggéey bi te ba mu woote liggéey bëri na mag ñoo xam ne dañ ne woon du dem ndax dañ ne lii mu rëdd nii ne da koo bëgg a tabax mënu koo am sax zeng mënu koo am tax tey ku ne gis na Touba ngi firnde la waaw mi ngi noonu maam liggéey sëñ Touba moom xamul jamono ju neex xamul jamono ju naqari sëriñ Touba liggéeyal ko fàggateef suñu borom la liggéey bu sotti la ba noppi wajjaxal la wax suñu borom defal te suñu borom def na kon liggéeyal ko yow da nga ciy ne rek mu doxal misaal bi mooy ñun bii mooy 21e année ñu koy def 21 ans ci ren ñuy taxawal ndogal yi fii bis bu yàlla sàkk 55 000 francs et poussière di leen ko jox mu dem ci jaamu yàlla yi day génn 50 bis bu yàlla sàkk ba weer wi jeex tàkk te am na si yoo xam day gën a doublé wu waaw. mais suñu demee tey bay critiquer Baye Fall ci li nga xamante ne nii mooy façon bu muy màjjaale wala ñenn ci ay Baye Fall bu ñu demee ba di leen critiquer si seen i anam ni ñuy màjjaalee loolu aussi fan la métit bi nekk ci li nga jàpp. waaw xam nga Baye Fall moom tuuma la yoonu tuuma la. tuuma nag dañ ne tuuma gudul dëgg day yéegee góor. ndax maam Cheikh Ibra tuuma da ko fekk ca pays yàlla ya. sunu borom teg ko waaye góor yàlla yëpp ñu si bëri bi ñu ñëwee dañoo dëpp moom mu fab tuuma
ak lii ñuy def muy dabe ndab di jël ay togg di ko jox ay jaamu yàlla muy jaamu yàlla yu kawe waaye ci kaw ñu taxaw seetlu tam ci tuuma googu tuuma nag day ñaar tuuma gudul dëgg ak tuuma guy dëgg donte nag waaw guro moom moo fi indi sànkar te pañe guro boo dajji rek guro nga demoon pour jëndi waaye da nga fa fekk sànkar ko daf fay guro ko fi indaale mënul ñàkk ci yoon wi waaw ñu gërëm ñi xebet ñi waaw sant ñi daal di mel ne ñu jéppi ñee waaye teewul ak bëgg rek ni ko Serigne Cheikh Ndigal Fall di waxee gone yi ak bëgg moo leen indi ndax ku setoon toog sa kër ndey wala sa kër baay waaye takk tax moo tax ñu ñëw ci Serigne bi ngir Serigne bi dimbal leen waaye tamit li ma ci joxe mooy Serigne moom bu lay dimbal da nga nangoo dimbaleel sa bopp tamit waaw di xool li Serigne bi bëgg nga ciy fexe tegu ci wàllu nag diggante laaj ak maajaal ba mu wax laaj joxe Sëñ Fallu moom da cee leeraloon def na woon diggante kuy laaj ak kiy joxe lu ci am kay laaj a tooñ waaw maajaal nag dëgg la ndax la ngay maajaal amaan yow defoo ko sa bopp defoo ko ci sa bopp kon bu ci forcé kenn wala nga ci kii kenn waaw boo ñëwee di laaj nit ki nuyu ko siyaar ko boo ko laajee bu la joxee santal gërëm ñaanal ko bu la joxut waaw nga xam ne daa yor waaw loolu daal man fa laa nekk ci diggante laaj a joxe ndax bis bu yàlla sàkk ci weeru kooku damay maajaal boo ñëwee si télé bi fekk ma fa waaw. kaddu bi nga yëkkati tey jëmale ko si la Cinevox Plus mi nga xamante ni jël nañ initiative bu tey fas yéene wër ci ñenn ci nga xamante ni ñu ngi fas yéene amal li nga xamante ni mooy guddik maam Cheikh Ibrahima Fall loolu lan lay doon. waaw Cinevox nekk na scène boo xam ne dama koy gis lu bari di ko suivre ci ay lu bari mu def ay yenn émission ak waaw ndax tey am na koo xam ne xam naa ko ci muy mbokku taalibe nekk ak man fii dëkk fii golfu mais nekk na tamit scène boo xamante ne wax dëgg fa yàlla li may njëkk a remarqué si ñoom mooy déontologie ak éthique ak maanaam yar ak teggin si plateau yi dama koy seetlu quoi waaw loolu dañ leen di ñaanal nag naa naa xamal nag laal ngeen laalaake maam Cheikh Ibrahima moom doom la bu ko laal weex ku mu laal nga weex te bu la weexeelee ba bàyyi la foo génn rek nit ñi xam ne yow mii waaw ñëw ngeen ci bisu maam Cheikh Ibrahima nag na gën a déwén ñu xool waaw télé bi comme que laal na bisu maam Cheikh Ibrahima na gën a déwén ñu xool barke maam Cheikh dañ leen di ñaanal nag gudd fan ak wér kattan dem ba télé bi nekk télé bu mag a mag bu ñuy dégg ba naan première chaîne wala deuxième chaîne ak yaa ca des waaw ndax yéen a ngi xenc lu baax daal loolu ngeen di xenc mu baax nag muy lu baax yàlla na ci sëriñ bi wuy si barke bis bi darajay bis bi ndax bis bi attan na lu ne waaw ndax bis bi ku toll ne maam Cheikh Ibrahima ci sukk jébbalu ci ku tedd ki attan na lu ne man de xam naa ne attan na lu ne moo tax ma ci def lu ne wax dëgg fa yàlla. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax.